daw leen gaaw abonné ci seen plateforme bi di Nooru Production ñu fas yéene indil leen fi ay histoire wolof ay dessin animé ay film yu am solo lool. alhamdulillah nag mbokk yi abonné leen ci seen bi di Nooru Production islam ca kanam. mbokk yi kon ñu ñëwaat ak yéen ci seen histoire bi di non fidèle ginnaaw bi nga xamante ni papay Sofia policier yóbbu nañ ko garde à vue ndax yaayu Sofia dafa ne woon porte plainte ngir rek doomam ji nar a xaru di Sofia papam rek moo ko nangul baal ci kàddu yi nga xamante ni moo ngi ko koy jéggalu maanaam mu ngi koy wax baal ma àq loolee rek métti Sofia ba Sofia nar a xaru waaye yaayu Sofia loolu naqari ko ba mu porte plainte ba mu demee porte plainte nag ñu yóbbu jëkkër ji garde à vue moom amul lu ko neex benn yoon dafa jàppoon ne daal bu porte plainte policiers yi bu ñëwee dinañ ko wax baal ko mu baal ko rek ñu libéré paa bi waaye paa bi dafa yegg police ne du ko baal ba ilaa yomi diin léegi nag policiers yi ne dinañ ko yóbbu garde à vue ba àtte ko waaye ki nga xamante ni moom moo di Kati ba ko policiers yi woowee ba mu ñëwee dafa wax ne kii di Sofia lu muy wax du dëgg ndax bañ a àndee Dubaay dafa doon jaay boppam maanaam moom ci jëm boppam li muy wax ne dañ ko violé du dëgg policiers yi nag loolu jaaxal leen ndax amuñ preuve yoo xamante ni mën nañ see sukkandiku boo xam ne Sofia moom moo wax dëgg wala Kati moo wax dëgg parce que ñoom ñaar rek ñoo àndoon policiers yi nag di wéyal seen enquête ba ñu demee ba si biir xam ne Kati mii moom moo bëggoon a utiliser Sofia bañ loolu ba wut solution yàlla dogal ñu violé ko si lañ jàppale Kati moom itam yóbbu ko à garde à vue ba ñu ko jàppee nag yaayu Sofia ñëw na di indil papa Sofia lu mu añee waaye ñëw fekk si kaso jigéen ñi mujj fa ñu téye fa Kati ba mu laajee Kati la moo tax ñu tëj la fii Kati nangul koo faale mu laaj ko policiers yi ne ko loolu boo ko bëggee xam bàyyi ba jour procès bi bu ñuy àtte nga ñëw di nga xam nu mu demee ba ñu demee nag yaayu Sofia ñibbi na kër ga waaye ba mu demee dafa wax Sofia ne ko man de tiit naa ci affaire bi ndax Kati yóbbu nañ ko à garde à vue mu ne ko waaw parce que li tax ñu tëj ko mooy policiers yi ba ñu wéyalee seen enquête dem nañ ba xam ni Kati mi dafa ma bëggoon a utiliser ba ñu demee Dubaay loolee nag moo tax ba policiers yi jàpp ko yóbbu ko à garde à vue nee nañ daal jour procès moom mooy tombeel ak jour procès sama papa maanaam ñoo bokk benn jour buñ leen di àtte waaye ki nga xamante ni moom moo di yaayu Sofia dafa wax Sofia ne ko lan moo tax ñu boole leen même jour bu ñu leen di àtte te sa papa liñ ko tëjee ak liñ tëjee Kati bokkuñu waaye Sofia ne ko yaay il faut que rek nga xam ne policiers yi ñoom nu ñuy def lu nekk rek am na lu waral ñu def ko ñun daal nañ leen déglu rek ba jour procès ba ñi dem waaye tamit déglu fan la wonentu du mujjee ay gëtam si noonee Sofia moom itam dem ci kaso ga fekk papam ñu ko tëj si biir giri yi muy waxtaan ak papam ne ko papa ndax mën nga ma baal àq papa ñu ne ko du mën a baal ba ilaa yawmi diini mu ne ko papa sama yaay de boo gisee mu ñëw porte plainte la yéenewul la fi nga tëdd nii waaye li nga xamante ni moom laa naroon def te mooy xaaru boobu moom moo ko jaaxal loolu rek moo tax mu porte plainte la su noonee policiers yi dégg Sofia waaye woo ko ne nga lan nga wax sa papa policiers yi Sofia ne leen lu ma wax sama papa de loolu vie privée la maag moom ak sama yaay ñoo ko séq policiers yi ne ko di nga ko wax wala yow itam dinañ la maatare tey sonnal la torturer la dugal la si biir Sofia ne konde tey doonañ ci daal ndax man fi li ma ŋànk rek day dagg lii daal ma jël décision ne du ma leen wax lan laa la wax sama papa mënoo leen si dara parce que sama vie privée la maag sama papa ak sama yaay policiers yi nag jàppoon nañ ne ki nga xamante ni moom moo di Sofia dafa am deal bu mu doon teg ak papa ji ndax procès bi moo ngi jege nekkate yooyu ki nga xamante ni moom moo di Sofia waxul ak papa ji lu jëm ci procès ak wàllu tribunal bi waaye daal li mu doon wax rek mooy diggante moom ak papam ak yaayam nan lañ mën a def ba papam jéggal ko nga xamante ni seen diggante dina commencé di gën a neex waaye papa ji nanguwul policiers yi nag sonal nañ Sofia ba sonn Sofia nangul leen ko wax waaye libéré nañ ko bàyyi ko mu dem ñibbi Sofia génn di dem ñibbi dajeeg Aliza ne ko Sofia fan nga jugee Sofia ci ëppatu ko romb ko nangu koo faale Aliza ñëw
karaat ko ne ko Safia yow laay waxal waxuma ak miir yow laay waxal. Safia ne ko man police laa jógee. mu ne ko ana Kati mu ne ko Kati moo ngi prison. mu ne ko yow loo fa doon def mu ne ko man sama papa la ñu tëj. Aliza ne ko lan moo tax ñu tëj sa papa mu ne ko loolu mënoo koo xam. waaye Aliza ba mu yeggee police moom itam ñi wax ko ne ko jour procès bi jour sangam la. Aliza préparé ko ak ñi nga xamante ni ñoom la war a àndal waaye waa kër Safia tamit ñoom itam ñu ànd ak ñi ñu war a àndal. jour procès bi ñëw ba ñu ñëwee ci biir tribunal bi ñi nga xamante ni ñoom ñoo teewal foofu Kati ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo teewal foofu papay Safia ñëpp ñoo ngi ci biir salle bi. juge yi ñëw teg seen i dossier commencé wéyal seen i enquête waaye ñi nga xamante ni ñoom la di avocat yi boo xoolee dëgg-dëgg rek dañoo dëppoo ci ne Kati mi dañ ko war a tëj à vie. avocat yi nga xamante ni ñoom ñoo doon layal papay Safia wéy nañ ci seen kàddu fësal nañ ci seen kàddu ne papay Safia mi dañ ko war a libérer waaye benn avocat rek moo sa nangu woon libérer ko ndax li tax nanguñ ko woon libérer mooy papay Safia mi suñ ko libérer doomam ji su deewee moom moo ko rey ndax nangul koo baal. si lañ woowee papay Safia mu taxaw ne ko ñëwal nga taxaw fii wax ñi lan moo tax nangoo baal sa doom ji. papay Safia taxaw commencé expliquer si la Aliza comprendre ne lan la doon laaj Safia nangul ko wax. Aliza commencé di noter li papay Safia di wax. papay Safia ba mu waxee ba ne sama doom ji amul lu muy def lu dul am na Kati mi dem ba bitim réew naan day jaay boppam te mu am jëkkër loolu moom naqari si moom moo tax du ma ko baal. policiers yi na ko doy na ñu woo Kati na ko yow lam moo tax nga ànd ak ki nga xamante ni moom moo di Safia bitim réew maanaam ngeen ànd ba Dubaay nga xiital ko si muy jaay boppam. waaye Kati taxaw lu yàgg nangul leen faale ba benn instant mu ne leen li ma leen waxoon moom laa leen waxaat kii moom moo def ba foofu jël décision boobu ndax man musuma ko wax benn yoon demal nga jaay sa bopp li tax mu def ko nag moom moo ko xam laaj leen ko. policiers yi na ko laajuñu Safia yow lañ ko laaj wax ñi nan la kaa bi demee. Kati na leen dama ànd ak moom Dubaay ndax maag moom amoon nañ problème avant ñuy dem ba ma toppee di ko baalu àq ay weer ay fan ay jour ay semaine ba bis mu ñëw mu baal ma àq. loolu taxoon na ba ma ne ko dama bëggoon ñi ànd fi nga xamante moom moo di Dubaay ngir rek ñi dem noonu ci ndax fàtte luñ passé woon. waaye mu tàggu papam ak yaayam ñu bàyyi ko papam sax moo ñu ñaanal jour bu ñuy dem. ba ñu demee nag moom jékki-jékki na rek génn kër gi dem ñëwaat ne ma dañ maa violé ba ma ko laajee nangu ma expliqué lu leer naa ñi. policiers yi ne ko doy na ñu woo Safia ne ko ñëwal nga wax ñu nan la kaa bi demee. Safia ne leen Kati mi maag moom amoon nañ problème ndax man ak moom ak Aliza mee toog dañuy doon ànd di def li ñuy tuddee mbaraan maanaam di nax góor ñi di lekk seen xaalis te ñun ñett ñëpp am nañ jëkkër suñ jëkkër yi bu ñu xëyee dem liggéey ñi xëy nekk si loolu. bis ma dem ba xool ne yoon biñ jël nii baaxul ma arrêté ko ba ma ko arrêté gis ngeen ni Kati mi fexe na ba yónni ay bandi ñu jàpp ma kidnappé ma. dossier yooyu mu ngi seen loxo mooy dossier yi ngeen weesoon ba mujjoon ko libéré. Kati mi kidnappé woon ma waaye tamit bañ demee ba libéré ma dem ba gis ne daal kii nii nekkul nit ku baax moo tax ma mere woon ko. loolu nag mu toppoon ma si di ma baalu ak xaw ma nag lan la si jublu woon. ñi laaj Kati la nga si jublu woon Kati ne leen man de ba ma ñëwee di ko baalu àq dafa bañoon ne du ma baal waaye benn jour daal la jël décision ne baal na ma. loolu rek moo taxoon ma fexe ba maag moom ñi ànd Dubaay. policiers yi woo Safia ne ko expliqué ñu dëgg-dëgg pour ñu xam waaye Safia na leen li mu wax de dëgg la ndax ñëw na baal ma àq man bañoon naa lu xaw a yàgg waaye benn jour mu ñëw baalu ma àq ma baal ko. ba ñu àndee nag Dubaay benn jour
ñu toog waxtaan ba mu yàgg mu ne ma dama bëggoon liggéey buñ doon liggéey ñu continuer waat ko. policiers yi ne ko ban liggéey la mu ne ko mooy li ma leen wax sànq mooy continuer di mbaraan dina xale góor di lekk seen xaalis waaye di jakatu loolu la ma bëgg a imposer ma bañ. mu ne ma kon bu fekkente ni nangu woo ko man comme ma maa yor kayit yi lu mën a yóbbaat seen dëkk kon du ma la yóbbaat si noonu moo tax ma génnoon dem di wuti solution pour rek mën a am fu ma mën a jaar ngir mën a ñibbisiwaat ba ma dajee benn xale bu góor mu war ma si ay kàddoom ak jëfanam ku baax la ma expliqué ko sama kaa mu ne ma yow de mën naa la lijjantil kayit nga dem waaye ñu yegg sama kër ba ñu yeggee ñu waxtaan lu yàgg mu ne ma kayit yooyee de mën naa ko lijjanti lu matul 2 heures de temps ngir nga mën a ñibbi waaye il faut nga jox ma sa bopp. policier yi ne ko ça veut dire que ne mooy la dafa waxoon daal il faut man ma jébbal ko sama bopp mu séq ak man doon ma mën a jox li nga xamante mooy kayit yooyu. bañ naa génn dem waaye sama xel ak sama xol convaincre ma ngir ne rek comme bëgg naa ñibbi fii mënatu ma fi am jàmm ndax ki ma àndaloon nit ku bon la loolu moo tax man nangal ko. policiers yi ne ko kon la moo tax nga ñëw di fen ne dañ la violé mooy leen waaw parce que loolu dama koy tuddee violé ndax nekkul man maa ko sowaji dëgg-dëgg ngir ne damaa soxla woon ku ma jaay sama bopp déedéet dama bëggoon ñibbisi te kooku chantage na ma dem ba gis ne daal chantage bi ma chantage jaral na ma ko waaye rëcc naa ko ndax baalu naa ak sama jëkkër baalu naa ak sama yaay sama papa ji moom nangul baal lii moo tax ma naroon a xaru si noonee ñu wax kati na ko yow dinañ leen tëj 6 mois defaat projet mbir mi daal dossier bu ñu ko toppee boo si amaatul loo xamante ni di ngeen la mën a libérer dañ lay tëjaat parce que yow da ngay yàq société bi waaye naka noonu lañ libéré papay Sofia ñuy ñibbi yaay Sofia di jooy métti waaye di wax papay Sofia na ko baal ma àq si li ma la porte plainte ndax bugguma woon benn yoon ñu lay tëj ci biir kaso bi. papay Sofia ne ko non amul benn problème man jéggal naa la mun ko ndax mën ngaa jéggal sa doom ji coono yu muy daj nii yëpp pour nga baal ko àq si kàddu yi nga xamante ni jot na koo leeral fee. papay Sofia wax Sofia ne ko baal naa la àq waaye Sofia daal kontaan na jour boobu ba mënul téye boppam ndax kontaan bi mu kontaan mooy papam ni nga ko wax ni du ma la baal ba ilaa yawmi diin xëy na benn jour baal ko àq te loolu rek la soxla woon pour mën a firi mën a xàppi si dundam. waaye ba ñu yeggee ba kër ga si la jëkkëram yegg si fekk papay Sofia toog ak Sofia ak yaayu Sofia mu laaj leen ñu expliqué ko ne ko daal def nañ procès bi waaye ki nga xamante ne moom moo di kat yi lañ mujjee tëj waaye papay Sofia mu ngi nii toog libéré nañ ko. waaye ki nga xam ne mooy di jëkkër Sofia wax na Sofia ne ko kat moom de war nañ koo bàyyi. léegi jëkkër Sofia fekkewul procès bi waaye ki nga xamante ni moom moo di Sofia mu ngi koy expliqué si la jëkkër Sofia commencé am mer bu jéggi dayoo waaye si noonu la band yi nga xamante ñoo daan ànd ak kat yi dem ne dañuy song ñi nga xamante ni ñoo di policiers yi ngir ñi libéré kookee di kat yi. waaye Aliza tamit jamono boobu ñëw na kër ñoom Sofia ngir bëgg a waxtaan ak Sofia ndax ñoom ñaar ñu mën a wut solution bu ñu génnee kat yi si kaso ba waaye Aliza ba mu yegsee Sofia nangulul ko li muy bëgg benn yoon. waaye bandi yi tamit ñoom itam yegg neen foofee di kaso ko waaye amuñ benn porte buñ mën a jaar pour mën a songu policiers yi. kon nag mbokk yi ñoo ngi yemale foofu épisode 9e bi di leen dig daje ba épisode 10e bi di sàkk su yéen ngeen abonné si seen bii di Noor Production di aimer vidéo yi waaye du commentaire rawatina di ko partager si yeneen jullit yi ndax histoire yi kat am na solo bu leen fàtte tamit ngeen di commentaire seen xalaat ak li ngeen xam si histoire bi ak lan ngeen bëgg dëgg-dëgg ñu gën nañ koo leeral jërë ngeen jëf ci ànd ak seen bii di Noor Production Islam ca kanam. daw leen gaaw abonné ci seen plateforme bi di Noor Production ñu fas yéene indil leen fi ay histoire wolof ay dessin animé ay film yu am solo lool. alhamdulillah nag mbokk yi abonné leen ci seen bi di Noor Production Islam ca kanam.